dama bëgg ngeen wax ma ci tariixa cheikh lu alquran diglewul li ñuy def lépp ci alquran moo ko santaane. dafa am benn mbokk mas naa ko na expliqué benn mbokk ba sa dikk ci ñoom ni ma li ngeen def du sunna ma ne ko lan mu ne ma toog ngeen toog ci jàkka yi di sikar allahumma salli yeeg wasifa yeeg xadara yeeg yooyu du sunna ma ne ko wax nga dëgg ma ne ko waaw wax nga dëgg de ma ne ko loolu du sunna farata la ma ne ko loolu ñuy def ci jàkka yi mu ne ma ne ko farata la ma ne ko yow ndax yow lu alquran lu la yàlla wax ci alquran ni dee ko def farata la war a du far mu ne ma farata la kay ma ne ko liñ cey def nag wax ma lu ci yàlla waxul ma ne ko ki xëy suba teel dem toog ca jàkka ja julli ba pare naan astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum lii da lay wax ma ne ko néewul alaaji Malik néewul keneen nan astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum ma ne ko loolu muy wax mu naa ma ne ko yàllaa ko santaane ñaata yoon la wax loolu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursilu sama aleykum midraaran ñaata yoon la ko yàlla wax dee leen ko defee ci barab yi ak istighfar ni mu toll wa maa kaana allaahu li yu'adhibuhum wa anta fihim wa maa kaana allaahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfiruna jaaduwul ci man yàlla ma du leen mbugal fekk ñoom ña ngay wax astaghfirullah yàlla sant ni la del wax astaghfirullah nga dem ca bërëb ba mu jekkee ca néegu bi yàlla ca jàkka ja suba teel toog naan astaghfirullah te yàlla ni di joxe heure yi di leen ko def suba ak ngoon la wax suba ak ngoon ñaari heure la joxe nga dem toog ca jàkka ja suba teel naan astaghfirullah nga génnee fële dikk ni ma li ngay def du sunna ma sànni ko dem toog ma dem toog ca jàkka ja naan allahumma salli ala sayyidina muhammad nga dikk ni ma sëñ bi li ngay def du sunna yàlla wax ne wa maa kaana allaahu li yu'adhibuhum wa anta fihim jaadul ci man yàlla ma di leen mbugal fekk yow rasulullahi yaa ngi ci seen biir jàng gi ngay jàng salaatu ala nabi salaatul fatihi mooy yonent bi mi ngi ci seen biir yéen a ngi koy dundal yàlla wax ni dee leen ko def ca jàkka yi suba ak ngoon ma dikk di def loolu nga dikk ni ma sëñ bi li ngay def du sunna ma ne ko ma dagg ko sànni wàcc ko dem toog ma ne ko ma dem toog ca jàkka ja naan laa ilaha illa allah waxuma leneen de sëñ bi xoolal baax ngir yàlla ku koo xam ne sa bopp am siir nekku ci laa ilaha illallah la nit ki di wax toog ca jàkka ja naan laa ilaha illallah yàlla yonte bi ne man ak ñi ma jiitu kenn musta wax lu toll ni baatu laa ilaha illallah ma ne ko yàlla santaane ko ma dem toog ci néegu bi yàlla ca jàkka ja di ko tudd laa ilaha illallah nga dikk ne ma sëñ bi li ngay def du sunna de ma ne ko ma sànni ko dem toog ma ne ko ngoonu jumaa ma dem ca jàkka ja toog naan allah waxuma leneen néew ma alaaji Malik néew ma sëriñ Babacar Si allah nga dikk ni ma sëñ bi li ngay def du sunna tere ma ko man toog ci biir jàkka ji di ko def nga tere ma ko ni ma sëñ bi li ngay def du sunna ma ne ko ma sànni ko dem toog sama mbokk génn àddina ma dikk di ko ñaanal waaw xul wallaahu ahad moom kay nga dikk ni ma waaw nga ni ma déedéet sëñ bi melal ni kuy suul kañaku dee rek bul kii gute mbaay rek suul ñibbi amul ñaan ma ne ko ma wàcc ko ñëw toog bi ma toogee dikk ni la waaw léegi yow man bàyyi naa yooyu yëpp yow léegi kon man lan mooy sunna ma def ko yow nga may digal ay tuba yu cëkk ak ay sikkim yu xonq ak ay kaalaaki musóor yow est-ce que dëgg-dëgg kooku nit ku normal la c'est ça mon problème non neexul est-ce que mën nga jàpp ni kii nit la bokk bu fekkee ne am na sago naka ngay yow loolu lan mooy ban bu sunna yonent bi ay dafa ñëw pour ñu jàngal ay déguisement ay sikkim yu fudd nag ay musóor yu xonq ak ay tuba yu cëkk pour bëgg a doyee di diine bëgg a delloo ginnaaw l'islam moo tax ñuy def loolu mais ñoom ay victime lañu duñu ay coupable parce que dañu xamul li leen manipuler ba tax ñuy def loolu moo leen mag junni yoon moo mag seen junni maam parce que ëpp na 1000 ans bi ko dajal di installé dinaa ci ñëw bi dajal di installé loolu ma ne ko lii ñuy def naa ma ne ko yàlla moo ko santaane joxe place yi joxe heure yi alxuraan nag laa lay wax ma ne ko du ma fi nekk naan la ibnu taymiya nee na wala ibnu jundum nee na wala ibnu faatu lawbe nee na mais dama ne la alxuraan moo ko santaane yàlla moo wax ni fii bu yóotin ci biir jàkka yi ma ne ko dafa joxe place yi joxe heure yi fii bu yóotin azina allahu an turfaha wa yuskara fiha asmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali est-ce que ci biir jàkka yi nga xam ne santaane naa man yàlla ñu fa yëkkati sama tur suba ak ngoon ma ne ko ñaari heure yi la joxe wallaahi nga ne ko waaw yàlla ndax kon jigéen ñi dañuy bokk ak ñun géew bi di waaye mu ne déedéet rijaalun góor ñi laa wax ñoom ñi nga xam ne laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqaami salaata wa itaa'i zakaata man ko xamul la moo tax mu teg ñaari baat yooyu parce que day dem benn kàccoor bu dikk di ko waaw zikr moom mooy julli yàlla ni la déedéet wa itaa'i zakaata génne azak ak taxawal julli mu tegal la ci ñaari baat yooyu pour nga xam ne lii toog di tudd yàlla la wax leer nañ ma ne ko lii ñaata junni ay alquran moo koy santaane di ko digle lii wallaahi ma ne ko léegi nag yow damaa bëgg leen rek laa lay laaj di nga gis benn aaya buy wax naan wasbir nafsaka
maa allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuridina wajhahu. mu ne xam nga loolu. yàlla daf ñu muñal sa bakkan ànd ak ña nga xam ni ña ngay tudd seen borom ca jàkkee suba ak ngoon. ma ne ko parce que am yambar du ko def. déedéet ku tayyal du ko def. ku sa xol feesul dell ak yàlla doo ko mën. wallaahi ku sa xol feesul dell ak zikr tudd yàlla bëgg yàlla doo ko mën. wallaahi allaaji moo tax yàlla ni wasbir nafsaka dafa laaj bakkan. est-ce que wasbir nafsaka maa allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuridina wajhahu te saako ñu dul karam wala tahdu aynaaka annahum turidu zinata hayati dunya bul wekki say bët ci ñooñ di ko wekki ñi nga xam ne jox naa leen poñitum àdduna te wala tutix bul topp nga ne ko kan mu ne man aghfalna qalbahu an zikrina ki nga xam ne xolam buggul toog di tudd yàlla di zikr bugg ko cey alaaji wa tabaxu mu topp xëwaw mbiri boppam wa kaana amru furata du dara lu ak lu ñu ñaawal ma ne ko léegi damaa bëgg yow nga wax ma ngir yàlla benn aaya alxuraan kese ma ne ko xam nga yow xam nga junni aaya alxuraan yuy digle lii ma la wax mu ni ma waaw ma ne ko léegi yow damaa bëgg nga wax ma benn bu xaw a niroog wax ma bu koy tere loolu mënut a am impossible la waaye bu xaw a niroog laa bëgg man bu xaw a niroog lu koy tere boo ko amee mu ne waaw ma ne ko ma dagg sama kurus sànni ko nekk sa taalibi aaya alxuraan benn rek laa bëgg man waxuma la fukk waxuma la juróom te waaye bëgguma bu koy tere bu leer bëgguma soxlu loolu bu xaw a niroog boo xam ne dañuy xam naan dafa mel ne lu koy tere de boobu rek laa soxla mu ni xooj ji dama xool amu ko ma ne ko léegi yow kaay ma wax la aaya alxuraan boo xam ne yow lay wax yow mi koy bañ ma ne ko duñ fi nekk mukk naan la ibnu taymiya ne wallaahi alaaji ma ne ko alxuraan du ne fàng xanaa ngay wëri sunna xam nga naafiq munta weesu naafiq ak jubadi munta weesu alxuraan ni fàng-fàngara ngay lijjanti hadis mu kooku mooy kii bëgg la ndëmal wallaahi moo bëgg moo tax yàlla ni waman azlamu ana kan moo gën a bëgg la ndëmal alxuraan leer nañ waaw kay moo tax ma ne ko nag aaya boobu ma ne ko demal ca baqara 114 di nga fekk yàlla di laaj waman azlamu ana kan moo gën a mën a bëgg la ndëmal waman azlamu ana kan moo gën a mën a tooñ wa man azlamu ana kan moo gën a bon waaye mooy firi ana kan moo gën a bëgg lëndëmal ñu ne ko yàlla kan mu ne mi man ci nga xam ne mana a bañ na masaajidillahi an yuskara fii asmuhu bañ na ci biir jàkkaay yàlla yi ñu fay yëkkati turam déggal li ma wax ni mu leere dégg naa alaaji bu baax a baax yàlla nee na ana kan moo gën a bon ñu ne ko yàlla kan mu ne ki nga xam ne dafay jéem a tere ci biir jàkkaay yàlla yi ñu fay yëkkati turam di ko fa zikr belle plaidoirie nekkul loo xam ne dafa am ay dégg ak ay firi déedéet dafa leer nañ dafa leer nañ alaaji ba pare mu teg ci beneen baat wa saxaa fi qarabiha nee na muy def ay pexe pour yàq ko yàlla ni ulaayka yii gaay maa kaana lahum an yadxulaa fii ilaa xaa'ifiin jaarul si ñoom sax ñu den bàyyi ci ñuy dugg jàkke lu dul dañ leen a menacé te ñoom danañ jot rëbbum seen borom àdduna ak alaaxira alaaji ma ne ko lii lan mooy loolu léegi nag li ñu comprendre li tax loolu li tax dajjal bi nga xam ne moom monté système boobu def ko foo la problème bi nekk ndeysaan te duñ ko xam parce que dajjal benn objectif la am mooy éliminer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran tiitalu ko wàllu yu tiitalu ko iblis xam faaliwul yonent faaliwul wàllu yu faaliwul alquran faaliwul yàlla iblis faaliwul yàlla ba yàlla taxawee dafa taxaw fëgg dënam wax ak moom fa bi ma axwaytanii la aqudanna lahum siraatakal mustaqiim kon kooku ñeme na yàlla fëgg dënam ni ko man du ma ko su jootal kon kooku ñeme na yàlla wallaahi waaye xam nga ko yónni ku iblis ñemewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mooy li koy yaay imaamul mursaliin mooy yàq mbiram wallaahi ndeysaan moo tax moom la bëgg supprimer nan la ko mën a supprimer est-ce que da ngay combattre système bi à l'extérieur xam nga tubaab dafay wax ne booy combattre benn système da ngay nekk à l'intérieur du système da ngay bokk ci biir jullit yi bu sa bokk jullit ànd ak ñoom ci jàngum alxuraan yow dérouter leen wàccee leen sur l'essentiel tout simplement l'essentiel l'essentiel rek ngay dindi xam na ne l'essentiel mooy Seydina Muhammad parce que bi mu defee ak ñoom réunion bi ca Bagdad kan Iblis moo def réunion ak ñan ginnaaw yonent bi ak dajjaal yi les dajjaalun axwafu ma axaafu aleykum ak dajjaaluun yonent bi daf ne li ma gën a ragal ci li ma leen di ragal mooy les dajjaal au pluriel parce que dajjal yi ñoo bëri yonent yëpp dañoo ma sasante ak ay dajjal actuellement ay dajjal yu bëri ñu ngi ci biir àddina bi di dox léegi nag le patron le grand chef le dajjal boobu mooy ñëw après mais ay dajjal yu jeex ñoo fi nekk moo tax yonent li ma gën a ragal ci li ma leen di ragalal mooy les dajjal ñu tenir réunion foofu à Bagdad mu tenir benn réunion ak ñoom ca Bagdad ginnaaw bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam génne àddina ñu toog mu leen dama bëgg ñu xool nu ñuy def ba supprimer bépp pas-pas bu fi nekk gëm yàlla ak diine mais surtout diine islam ñu ne ko nañ def comme ni ñu defoon téere yu jëkkee rek nañ jël téere yi soppi ko yokk ci lii wàññi ci lële bind ci lii mun leen c'est dommage malheureusement mënatu leen ko ci alxuraan ñu ne ko lu tax mu ne parce que yàlla moo ci intervenir moo ko wax moo koy protéger inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun ñun yàlla ñoo wàcce alxuraan ñoo koy protéger man leen kon c'est trop tard mu dajal iblis ni leen c'est trop tard mënatu leen ko ñu ne ko léegi nu ñuy def mu leen ñaari point kese la ñaari rek ngeen di def rek lépp jeex ñu ne ko lan mu ne ngeen isolé alxuraan ray yonent bi
déglul baax li leen Iblis tey maa ngi déglu bu baax Alaaji. ngeen isolé alxuraan ray yonent bi ñu ne ko isolé alxuraan ak ray yonent bi dee na mu ne dee